ziare bu baax a baax di leen ñaar jàmm tey nag ñi ngi fii ci ëttub Daaru Minam ci kër jàngkat bu mag ñu koy wax sëñ Alaaji Seck waaye ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñi ngi fii ci Xidma TV bi nga xam ne si moom moo fi nekk di génne di leeral lépp loo xam ne si rek maanaam lu jaar yoon la. tey nag ñi ngi fii ci Daaru Minam ñëw fi ci benn cant gu mag ñu koy wax sëñ Alaaji Seck jàngkatu xasida ñu koy nuyu bu baax a baax di ko ziare di ko ñaar jàmm sëñ Alaaji ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ Abdou ñoo ngi leen di siyaara bu baax yéen ak mbokk yi fi teew yëpp waa Xidma TV di leen jox seen wàccuwaay di ñaan suñu borom fay leen di am contentement ci teew gi ngeen teew ci liggéey bi jërëjëf. jërëjëf sëñ Alaaji ginnaaw ba nga nuyoo pare est-ce que mën nañ xam comme li nga xam ne si moom mooy bis bi nii ak njàngum xasida bi lan moo la ci dugal. waa bis bi dañ ciy sant sëñ Touba di ci sant Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Saliou di ci ñaanal mboolem waa Barsàq yëpp di ñaan suñu borom xaaree àjjana di ñaanal sëñ Muntaxa li ñu war a jiital mooy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér xel mooy fàttu nag di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu wér lool di ñaanal suñu ñaari waajur ndax ñoom gàcce nga laama ci li nga xamante ni moom lañ nekk muy xasaayid yi dëgg yàlla njàngum xasida it liñ ci dugal ak bëgg la ak ndimbalal sëriñ bi ak suñuy waajur ñu fekk leen ci ñu nekk ci nampatal ñu ci ba fii nga may wax ak yow nii ñu nekk ci boobaak léegi te tubaarkàlla macha allah teraanga ju nekk ñu ngi ko ci am tubaarkàlla. jërëjëf sëñ Alaaji tontu bi leer na am na solo ñu gis ne comme ni nga nekkee ndaw nii ci saayir lu bëree bëri wuy si la ci xasida yi est-ce que tey loolu mën nga ci dikkal maanaam doo toog ba ci yàgg maanaam mu jaaxal la yow. waaw lépp dañ koy teg ci liggéeyu sëñ Touba bi rek ak sëñ Touba ñàkk morom gi mu ñàkk morom ci lépp ci lañ koy teg ndax ñun judduwun rek doon ab jàngkat sëriñ bi la neex rek ñu doon ko mboolem teraanga juñ ci dikkal it dañuy xam ne jëmmi sëriñ bee tax nu am ko waaye façon teraanga bu ci nekk ñoom ñu ci dikkal nag war na sëñ Touba xasaayit ñu ci sant sëñ Touba bu baax a baax. ñu gis ne comme cant gi ñu ko daan def comme ay période màggal suñu seex daa mel la daan doon ñu dem ba tey ñu def ko comme jamono jii nii xam na dana am ñu xaw a jaaxal est-ce que tey loolu mën nga ñu ko leeralal lan ma waral loolu. waaw li ko waral mooy defe naa bis bi ñaari at lañ ko defut ci ren li ko waral mooy daaw jéeg dafa tombante woon ak Masalikul Jinaan war a doon la 27 bis bi la war a doon la 27 yàlla dogal. nu waaj ko ne xaar nu def ko déwén ji dikk muy coronavirus bii fi amoon biñ demee ba nga xamante ni nag mënutunoo xaar te it sentir nañ yëg bis bi ngir def ko ngir jëmmi sëñ Touba ji te soppe yi soxla ko lool ñu ne nañ ci woote ngontum Cheikh Ibrahima Fall ndax ñun dañoo bëgg Cheikh Ibra dañ ko bëgg lool ba amuñu ci sago noonu lañ mel ci Serigne Saliou yàlla dogal ñu ne woon dañuy woote ngont mi mbooleem soppe yi ak ñi nga xamante ni ñoom laa baaxoo àndal ci xaside yi muy sama waa kuréel gi dama si ñalaajo loolu du ci dal ndax bis bi dañ ko daan woote boo wootee ngont mi ñu bari danañ la wuy si nañ ko def bis bi ma ne leen sëñ Touba am na lépp kon li ngeen bëgg fekk si naa leen ci ndax nit lu muy def te àndu ci ak pas-pas rek loolu du continuer te bis bii dañ koy def di ci yëg sëñ Touba saa su nekk billaahi lazi waxtu wu nekk saa su ne sëriñ bi day nekk ci sunuy jëmmu ñun ban xam ne sëriñ bi yëg nañu ko bu baax moo tax ñu jàpp bis bii ngir def ko muy bis bii waaye ku ne xam ne comme ni nga ko waxee at mooma la daan doon waaye tey suñ borom fii la ko dogalee waaye nam daan mel dara sensé wu ci mën naa ne sax daa gën a yokk ndax suñ jaam mbiram yi benn du ci kii moom waaw jaargal jërëjëf sëñ Alaaji ñu leen wax ne kon ñoo ngi fii ci Xidma TV ngeen ci ànd ak ñun waaye tamit dañuy daal dikkaat rek daal lay laajaat yeneen laaj yoo xam ne si dana am solo ñu gis comme ni ma ko waxee woon ni nga nekkee gone ak boo wootee ni la fans yi di wuysee ak ñi nga xam ne si ñoom nga bokkal koñ ñëpp jug ñëw wuy si la est-ce que loolu tamit moom du la yéem yow comme ni nga nekkee xale nii daal ci saayir ba pare yow te boo wootee maanaam bis bi day neex lool ba pare fees dell loolu noonu tey sa yaru la wala lan la noonu. waaw xam nga lan la dañ ciy santaat bu baax suñuy waajur di ci santaat yàlla bu baax di ci gërëm tamit suñu kilifay jàngkat yi nga xamante nii ku ci mel ne sëñ Cheikh Mbacke Dieng mi ma feggool di sama mag di sama xarit lu ma nekk mu ànd ci ak man ak mboolem yeneen jàngkat yi ñoom seen i jikko la ñuy xool di roy ci ñoom fi nu jaar ba yàlla dogal nu am li ñu am ñoom fa la ñuy fas yéenee jaar ngir am li nu am bis bu buñ ko wootee nit ñi wuy suñu dañuy jàpp ne du sunu njàmbaar waaye bu nu wootee kenn ñëwuti dañuy gëm ne du sunu yaafuus ndax am nañ yéene ci xasida yi am nañ yéene it ci doomu aadama yi xëy na niñ mel ak doomu aadama yi moo waral doomu aadama yi waxtu wu nu wootee rek ñu wuy suñu waaw ñi ci sant yàlla bu baax nag. jërëjëf Alaaji est-ce que njàng moom demee na noonu comme maam neex na daal comme ndax yéen a ngi ciy am maam teraanga yi wala.
waaw njàng mi moo dàq ci àdduna man defe naa kër gii ma nekk maa fi am caat waaye sëñ Tuubaa sagal na ma fi lool dëgg yàlla fàttewut sama benn mag nag ñëpp mi ngi leen di teral waaye man mii de teral na ma barki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul te dara warlu ko lu dul xasaayid yi damay faral di wax naan li nit di wuti ngir sonn ci lool ngir am ko bu dee juróom la ma damay tëdd sama néeg di nelaw tab ma yeewoo am junni loolu sëñ Tuubaa donc mën a xasaayid yi li may wax sëñ Seex Mbàkke Jëm yi xam na ci dara ndax saa su ne mi ngi ci xaside yi di ci yëngu kon daanaka ku dégg sama kàddu gi rek da nga mën a ànd ak man ci li ma wax sëñ Tuubaa donc mooy mbir mi moo waral njàng mi dàq lépp ci àdduna man mooy sama marchandise ci lay liggéey. jërëjëf mu mel ne comme liggéeyal Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànk kanam la am ñu gis ne comme xasida yi est-ce que tey yow bu la nit soxlaa dina yomb ndax yéen comme da ngeen di laaj de seer wala loolu tamit mën na leeral. waa xam nga xasida yi kenn mënu koo fay ñun ñii tamit fayekuunu day neex rek ñuy laaj addiyee li ñuy laaj addiyee la rek waaye man moom waxtu yàlla dogalee may jug di jàng rek man li may yitteel mooy doomu aadama jamay jàngal na ma yëg te yëg samay awkat te fonk suñuy jëmm ndax ñun yaafu sunu tey du nit koo xamante si nii maanaam xamuñu doomu aadama ñun xam nañ doomu aadama ak boo mën a doon ci àdduna li ñu yitteel mooy lan ñuy jox bu nu paree sax mën naa ne suñu awkat lañ ko yëkkati joxaat leen ko waaw waaye du caagee ne ab dërëm la ñuy sàkku ngir di jàng li ma leen na jànkati xasida yëpp liñ leen di jox nag sëñ Tuubaa tax ñu leen koy jox ndax xasida yi njariñ lu àndut ak lor la moo waral ñu ñuy jox ay teraanga te bu ñu ko joxee nag wax dëgg yàlla day ànd ak yéene ak jëf ju rafet joo xamante ni ñun ñu koy jël danañ xam ne lii yéene la ak jëf ju rafet bu ñaawoon duñu ko jël waaw waaye du caagéen ne dañuy fayeeku mën nañ ko woowee fayeeku nag waaye doon fayeeku addee la rek yoo xamante ni ci ñoom lay jóge jëm si ñun Sëñ Tuubaa waral ko. jërëjëf sëñ Alaaji kon ñu xam ne ñi ngi fii ci Xidma TV pour ngeen koy bàyyi xel yéen ñëpp ñu dikkoon fii nag ci Daaru Minam ñëwoon ci genn cant gu mag ñu koy wax sëñ Alaaji Seck jàngkatu xasida mu dikkoon nag fas yéene leeral lu am solo ci jaar-jaaram waaye tamit lu am solo ci carrière am dañuy daal dikkaat rek daal lay laaj daal yeneen question yoo xam ne si dañ ci mën a tontu est-ce que tey njàng mi ak comme say waajur biñ ciy doog a dugg commencement bi ndax neexoon na leen. waaw samay waajur moom xasida lañ mas a bëgg ci seen àdduna xasida lañ mës a dund damay fàttaliku benn at moo xamante ni booba laa gën a doon tuut tànk mën naa ne sax dalaguma alxuraan sëñ Xaadim Géey génnee lam yabdu benn lam yabdu waaw bi mu ko génnee mën mi dama daan roy ca lam yabdu boobu Moustapha Seck mooy sama manager di sama taw yaay di sama mag ñu bokk ndey ak baay moo ma daan woo ci sama kanamu woy juru góor daan ma ko jàngaloo di ma jox juróom li may wax yàgg na du léegi barki sëñ Tuubaa xasida yi ndax man léegi rek ma am ci njàng mi ay fan ndax 2003 ak léegi maa ngi ci barki sëñ Tuubaa xasaayit waaw 2003 laa njëkkatee micro jàng kama jàngoon ngénteem fii may waxe géew mi ngi boot doomam jigéen la xam ne kon kooku léegi mu am ci ab diir rawatina sama kilifa yi nga xam ne ñoom dañoo judd rek fekk leen ci nag waaw noonu la demee. jërëjëf sëñ Alaaji leeral li am na solo bu baax a baax tey comme xale yi nga xam maam dañoo jug ngir topp la maanaam di la aw comme xeet yooyu noonu nga xam ne maanaam mën nañ ci dégg lu ne ay day taxawaalu wala ay nanguta liggéey dugg na fi génn na fi xeet yooyu noonu loolu noonu tamit yow lan ngañ ci leeral est-ce que tey yow loolu maam du la sooge daal maam xale yi nga xam dañu jug ngir topp la di la aw ak bëgg-bëgg la wala maam Sëñ Tuubaa moo leen xiir ci xasida yi. waa xale yi sëriñ benn boole ku gis ne ñoom dañuy taxawaalu man jàpp naa ña gis ne dañuy taxawaalu ñoom ñooy taxawaalu xasida yi ndëndal buur la kenn du ko jinal baadoo la te ñoom man ña may àndal xam nañ seen bopp xam nañ ki ñu àndal mooy kan parce que man ñàkkuma fayda te waye riwuma te fuñ may gisit fuñ may nawloo lay doon du ma dem fuñ ma soxlaawut bu ma ko yëgee sax sama yoon newu ci te yàlla dogal na ñoom loolu moo nekk ci ñoom moom la ñuy dund mu doon xale yu am jom yu am fit ci li ñuy def te ñeme ko te bëgg ma loolu te Sëñ Tuubaa tax ñoom boo gisee ñi nga xamante ni sama encadrement la man daanaka sama manager sama adjoint manager ak ñi nga xamante ni ñoo may conseil ñëpp ak ku mën di doon sama biir kuréel gi la ne génnu ma mooy dërëm bi génnu gaal gi kon dëgg yàlla ñu doon ay jàmbaar waaye taxawaaluwun néewuñu ci lu waaye di li ñu nekk moom la yàlla gërëm moom la Sëñ Tuubaa gërëm Sëñ Muntaxaa mi fi nekkal Sëñ Tuubaa moom la bëgg ci dëkkam bi muy xasaayid ku jàpp ne daal ay ak waaye di la yaa waaye di waaye ñoo way di est-ce que njàngum aw mi gisoo ne nit ñi ñu ngi koy ŋàññi ku ko ŋàññit yow dana la ŋàññee foo xam ne des ni bëggoon a ŋàññi la fa njàngum aw waaw sama waaj nit ñaa koy ŋàññi de comme naan njàngkati aw yi dañuy caaxaan waaw xam nga lan la kii yooyu xam nga lan la man ñi nga xamante ni ñooy ŋàññi am njàng wala ñooy ŋàññi jàngkatu xasaayid dama amut ak ñoom affaire
moo tax kàddu gi nga ma laaj sax du ci sori du ma ci sori man aw ma ak ñoom affaire ñoom parce que man li ma nekk muy sama fier ma koy dund luñ ci xool leneen lu dul li nga xamante ni mooy suñu bëgg-bëgg rek man du ma ca amuk yàq du ma ca amuk defar nii la demee. jërëjëf est-ce que tey mën nga ñu dikkal ci bis bi comme bis bi yow kan nga ko tuddee kan nga ko dara jaale daal xaw ma tuddee xaw ma dara jaal ni ñu koy waxee noonu. waaw bis bi dama ko tuddee sama mag sama xarit Serigne Cek Serigne Cheikh Ñang ñu gën koo xam ci Cek di taali bépp Serigne Cheikh Jang borom njompi nekkoon ci ginnaaw Serigne Alaaji Baara yoral ko léppam mu doon sama mag doon sama wëlëre doon sama xarit lool moom laa ko tuddee. dara jaale ko it sama mag ju baax Serigne Ismaïla Kebe moom sëñ Moustapha Fallilu mu féete ma fépp moom it wax dëgg yàlla di ci rendre hommage Serif Abdourahmane Fall Tilala Xaadimul Xaadim di ko ñaanal suñu borom dolli yërmandeem te taas ñu ci barke ba ci barke sëñ Touba di ñaanal xalifaam bi sëñ Abdou Aziz Fall suñu borom yàggal ko fi loolu tam wér waaye nag di ci delloo njukkal Serigne Massamba Sarr kennal sëñ Touba lii ma sol nii moo ñëw démb fekk ma fi jox ma ko addee sëñ Touba boole ko xaalis bu bari di ci rendre hommage tamit sama mag sama xarit Abdoulahad Seck ak sama turandoo bi nga xam ne ni moom lañ ma tuddee El Hadj Aliou Seck ak ku ñuy wax Serigne Mara Diop du ma leen fàtte mukk di leen ci ñaanal waaw waaye nag delloo ci njukkal Serigne Massamba Sarr kennal sëñ Touba sama mag comme ni ma ko waxee léegi lii ma sol moo ma ko jox addee sëñ Touba démb boole ko xaalis bu bari jox ma ko waaw moog Serigne Cheikh Niang Cek ak Serigne Ismaïla Kebe waaye nag def invité d'honneur bi Serigne Saliou Diouf iPhone sama rak sama xarit moom it dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu jàpp ci bis bi may ñaan sëñ Touba sàmmal ma leen te aaral ma leen te yiir leen mbalaanum suturaam ne ci barki si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. jërëjëf sëñ Alaaji Ali Seck mu mel ne kon kaddu yi rafet na am na solo xanaa dañuy daal di jàll ci nga xam ne moom mooy ki nga feggool muy Cheikh Mbacke Dia su ma juumul defe naa noonu la sëñ Cheikh Mbacke Dia moom xam naa dana am kaddu yu mu ki sànni mu gàtt rek ndax waxtu bi daanaka jot na ay sant yi pour nga sànni ci tuuti kaddu rek ndax ñu mën a tàggatoo. waaw jërë ngeen jëf yéen waa Xidma TV xol yëpp sedd na tey nag da ngeen di ñëw foo xam ne seni ñëwal koo xam ni ndaw la waaye léppam Serigne Touba la xasida yi rek moo yitteem te sëñ Saaliwu noon na xasida yi ku mi si yitte borom def na la ci boppam boo ko yëgeeg boo ko yëgut ndokk nag ba mu bokkee ci ndaw ñi nga xam ni moom Alaaji Seck xasida mii léppam xasida yi la laaj nga ko léegi ni ko lu tax boo wootee ñëpp ñëw daa jox léppam sëñ Bamba di soppeem ñëpp ndax ci sëriñ bi rek la ne sëñ Touba nee na woon ku ne ci man ma ne ci moom kon alaaji yàlla na ko yàlla fal cat yàlla na àgg ak jàmm ñi ko mag ci xasida yi ñëpp jox na leen cër ñi maaseel ñëpp jox na leen cër waaye muy borom yitte ju kawe te yitte ju kawe moo sos yoonu murid bi xasida yi da cee boole himma yitte di yokk njàng mi yëf yi di yokk moo taxit ñëpp koy bëgg lii mu def nag ni daa wooteel Seexul Xaddim wooteel Serigne Saliou waaye nag tudd ci maam Cheikh Ibrahima Fall il faut ñëpp ñëw moom bañ na ko ba talaata boo ko gisee Baye Fall lay doon talaata ngir xër gum xër ci maam Cheikh Ibrahima Fall te Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg a dem da nga ko roy de Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne seni moo waral lépp ba Serigne Touba ni mooy Babul Mouridine Cheikh Ibrahima rek ko koy dégg man sàkka Cheikh Ibrahima Fall wa fi tariqatil kamal in lam yaktub li sil jalal yara asaban xad noki Cheikh Ibrahima Fall la ngoog moo xàll ngir mii ñuy doxe kon ku bëgg a dem rek da nga roy Cheikh Ibra Fall waaye mu bëgg Cheikh Ibra Fall lool di dox doxeenu Baye Fall woyof lool nag te bu ko neexoon dis gan ndax xew na ci jamono ñëpp bëgg ko waaye mu woyof lool alaaji yàlla na nga àgg ci barke Xaadimu Rasuul bis bi nag mu def ci lu am solo laaj nga ko léegi ñim ci jox cër ñëpp ku ne yelloo nga ko Cheikh Massamba Sarr kennal sëñ Touba yelloo na bés bi moom léppam sëñ Bamba la wóolu sëñ Touba doyloo sëriñ Touba Cheikh Cek mi muy wax léegi ñu gis ko ci baas bi kooku daa liggéeyal Alaaji Baara ba am ngërëmam maa fekke ak kan ismam sëñ Moustapha Fallilou ku bëgg xasaayit ku bëgg jànkat yi loolu yell na waaye ñii nga xam ne seen lañ ciy fàttaliku ñooñu yëpp mën na ko ko mel ni Cheikh Abdourahmane Tilala boo gisee sëñ Assis ak njabootam niñ ko bëggee moom mi Serif Abdourahmane Tilala delloo nga ko njukkal fàttali ko ñu bi jàngal Alxuraan ñaanal ko yàlla na yàlla dolli leeram waaye sëñ Assis taawam bi yàlla na fi yàgg te wér ak doom yi
waaye nag mu ci fàttaliku Mara Diop ko bëggoon jànkat yi di sunu xarit alaaji daal bés bi dañ lay ñaanal yàlla na nga ko yàgg taxaw ci barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Mouhamadoul Mountakha xasida yi moom mi ngi noonu rek sëñ Touba nee na lu ma am xasaay di ma ko may kon ndokk ba nga xamante ni sa yitte yëpp xasida yi nga ko def boo wootee nag gis ñëpp koo bokkal xasida yi fekk na la fii mag ñi fekk nañ fi ndaw ñi fekk na fi yàlla na yàgg ci barke Xaadim Rasul ca kaw ca kanam waa Xidma yéen itam jërë ngeen def Xidma TV seen liggéey rafet na ñi ngi bàyyi xel liggéey bi ñi ngi koy seetaan lu am ci mbirum Serigne Touba rek génn ngeen ko di ko wane loolu daal ñëpp dégg nañ ci wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu moom sëñ Maam Mor jël ko mu ñaanal nu moom Serigne Maam Mor moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifa général di ñaan sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér yàlla na fi yàgg te wér xam naa li ci des bu ñu yeggee ca baas ba danañ leeral kilifa yi fi ñëw ànd ko yéen lépp jërë ngeen jëf